def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru وجعله سرمدا للمخفى من خير سلام نعم إمامي وجعله سرمدا للمخفى من خير سلام نعم إمامي من الحق جاء الحق للحق في سحب بحق مبين لا يعاني من سحب كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب رجعنا من المولى به خير مطلب أوثنا به في كل دف وفي جلب لقد صار كنسا باقيا نيسة لنا يقينا به الملا أثى كل سدب إذا ما تلون الآية فتنا بما اختفى على خيرنا من سره الجالب الحب قارنا به الأعداء الترا وخادنا إلى الأكرم الوهاب البعد والقرب تفارقنا الأعداء والسك والبلاء به وأننا قصبا بعد انتفاء الجهل أخبرنا به ممن عدانا تلاقيا بجاه الذي أمداه قد النبي عليه الصلاة الله جل جلاله بأصحابه أناله أفضل الحزب عليه السلام الله إما دام مصطفى وما لا ينال المولى بأصحاب الصحب عليه السلام الله إما دام مصطفى وما لا ينال المولى بأصحاب الصحب ربي كريم واسع ويفضل وسيلتي عبد لديه مفضل ضيقي وفقري قد أسال ماما بالمصطفى waxtu wuñ ko tiimee waaye ñu yaakaar fa yërmande yàlla suñu borom subhanahu wa taala waxtu wu ñu yoree ci biir bàmmeel ba jël suuf di sotti ci suñu kaw foofee yàlla dong lan fa yaakaar waxtu wi munkar ak nakir ak seen melokaan wu raglu wax waxtu wa ñu yëkkati ñu dañuy laaj yàlla dong lan fa yaakaar yal na nu yàlla warsagalee tontu ci lépp loo xam ne laaj nañu ko fa waaye lañ fay tontu yal na ko yàlla gërëm bu ñu fa jógee yal na yàlla leeral bàmmeel bi ba ilaa yawm bi xasoo bis booba di bis pénc sikk sàkk amul ci ne dina ñëw waxtu wu ñu fa ñëwee yërmande yàlla dong la nu fa yaakaar yal na nu yàlla xàtte ci yërmande yal na nu fa yàlla suturaal ba waxtu wi lettre yi ñëw yal na ñëwee suñu wàllum ndeyjoor waxtu wi ñuy peese suñuy jëf yal na yàlla diisal suñuy jëf waxtu wi ñuy ñodd jant ba yuree xet yow suñu borom yal na nu war sagalee ca keppaaruk Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam gannaaw bu li yóbbu weesoo ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla baddi xeetu Seydina Muhammad yëpp ñi jëm ci hajjanay firdawsi barke Seexul Xadim suñu wasila julliti yàlla yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di sant yàlla bu wér sant koo xam ne santu xol la ndax suñu borom dafa yeeyoo sant koo xam ne santuk làmmañ waaye santu xol ñi sant ko ngir warsagal gim ñu warsagalee bind ñi boole ñi ci jaamam yi nga xam ne gëm nañu ko beneen bi ci tegee mu warsagalee ñi hit ak fan ak wér bañ mën a fas soxna mu warsagalee ñi hut ak njaboot ndax am na ñu ko xeñ gannaaw bu ñu ko warsagalee ñu xel yu rafet bañ mën a tuddee xal yi tey tur yu rafet warsagalee ñu hut kattan buñ leen mën a yaree ba tey ñu jox leen sëñ daara bi leen jàngal ba yàlla warsagale leen ñi bokk ci ñi watu alxuraan loolu yëpp étape par étape la yoo xam ne bu ci na sama borom xañ na ko nit ñun ko warsagale na ko kon ñi sant ko ci wér sant xol gannaaw bu ñu sant yàlla nag mi nga xam ne santam bokkut ak sant gi ñuy sant doomu aadama ñëw jóge ko ci suñu borom ñëw nag ci doomu aadama ndax suñu borom du wàcc léppam ci doomu aadama yi la koy def kon ñi sant doomu aadama yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal jaarale mbir yi ci ñoom bi ci jiitu mooy sëñ Baara mii toog ndax lu tax yàlla dafa dogal ay bokk lañ ci jamono ji ñuy nekk fii ci Touba doon sàkku xam-xam ñu bokkoon ak moom ak daara waaye ñu gisoon ci moom pas-pas ak yar ak teggin ak bëgg alxuraan boo xam ne xeme moon nañ loola nekkoon ci ñun yàlla dogalu ko ci ñun bi ñu yàlla warsagalee tout tànk ñu ne loola ñu amoon yéene te gisoon ko ci moom comme danañ jël suñ doom jox ko ngir yàlla warsagalee ñu ko yàlla mi dara tuut ñu jox ko mu téye ko def ci xale yi loo xam ne kéemaan la ba yàlla dogal foofa jàppandeetut moom mii ci kàddoom moo ma woo téléphone dama xale bi di xale yi de yéene yi ma am ci ñoom ak yéene bi nga am ci man lott naa ci léegi
ma ne ko ku sa xel daj mu ne ma déet yow ko Yaasin waajur ma ne ko kere ba ma la ko joxee laa ci génn sama loxo seetal ku la doy wallahi xasim mu tudd ma góor yàlla gii toog dama jàpp naa ne li ne ci man ñettam ne na ci moom wala fukkam ma ne ko gërëm lu naa loola kii de xaw ma ko baara moo ko xam kon yoon la ñu jaar ci baara ngir mën a àgg ci moom waaye dëgg-dëgg mbiri nag Sëñ Abdou Lahad yow la yal na yàlla fay la yiw yal na yàlla fay la yiw waaye ñi santale la sa waajur wu baax wa ñu la tànnal tur woowu di Abdullahi rawatina Abdul Ahad ndax bëri na ci loo xam ne mag ñi ñooñu ko liggéeyal gis nga turandoor dafa am solo Sëñ Abdou Lahad ñëpp xamoon nañ ko ci alxuraan wallahi naasim ba bu waxtaanam sax ci alxuraan la daan wax nee na bu daan wax ay alxuraan dañ koy njëkkalante benn bu ci ne naan ko wax ma jagleel googu te yàlla sama borom warsagal na la ko kon ñi sant la yàlla sant la sa waajur woowu gannaaw bu loolu weesoo ñi seddal la cofeelu xol kii di sama nijaay Alaaji Maalik bi ñu dajee dama ne ko yow yaay suñu kilifa te ñun yoonu murid di dafa am lu ñuy doxee mooy kilifa bu yëkkatee kàddu ndongo yëpp noppi ne mu jëlaat kàddu gi delloowaat ma ko boobaa nag daay doon digal duñ mën a ñàkk ay yëkkati kàddu waaye kàddu yëpp kàddu cant la cant koo xam ne cantu xol la même la surat bu fekkee bi yàlla bindee ba tey wala bi ma bindee ba tey ci jëf joo xam ne mos naa koo jëf te yàlla nangu ko maa ngi sukkandiku suñu borom sukkandiku ci jëf jooj defal la sahaadatu daara yi amiin maa ngi koy ñaan sama borom subhaanahu wa taala bu fekkee mos naa jëf ji suñu borom nangu yow yàlla nanga ci sukkandiku ba defal la sahaadatu daara yi barki alxuraan suñu xol sedd na suñu xel dal na suñu xol sedd na suñu xel dal na rawatina ak sa mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo nga àndal lii ndam la warsak wu rëy boo xam ne yàlla mooy tànn ña ko neex mu jagle leen ko kon su leen ko suñu borom jaglelee ñi santale leen ci yàlla ndax julli sant rek ko war dañuy jéem waaye yàlla mooy yeggali kon yal na yàlla fay leen yiw yal na yàlla fay leen yiw yal na yàlla fay leen yiw tey de bu fekkoon ne mën naa génne sama xol bi teg ko fii ba nit ñi gis ko wallahi alhasim danaa ko génne ngir feeñal cofeel gu rëy goo xam ne ne sama xol wallahi alhasim sama xol sedd na dafa bokkoon ci li ma doon ñaan yàlla daañ jàng alxuraan di tëri par juróomi hisib waaye moo ko alxuraan tëmal bi yàlla dogalee may ñaan yàlla bis moo yàlla warsagalee doom ma fexe mu wëttu alxuraan yàlla warsagalee ma doon sëñ Murtala bii kere bi muy judd maa ngi ci naaju tàng yenu ay nen di ambila ci Dakar sama téléphone bi sonné ma génne ko ñu ne ma soxna si moo am gune ma ne lu mu am ñu ne góor ma ne alhamdulilahi rabbil alamin ñu ne déeta waaye ñu ne sëñ Murtala Mbàkke de wàcc na liggéey xale bi judd na sëñ Murtala wàcc na liggéey ma ne kii sëñ Murtala moom tur wi ma jógee fan jëm Dakar Saalum di ko ngénte ji jaar Kawlax ci dëkk Medina Baye ci koo xam ne dafa ma doon jàngal ñu ko wax Souleymane Seck ma jaar fa waxtaana moom na ko soxna si de moo am tout tànk ma am yéene dem fa waaye dañ dama góor la am de waaye maa moon yéene mokk alxuraan waaye mënuma ko yow jàngal nga ma waaye gis naa ne am nga jagleel ci alxuraan ma bëgg nga dogul ma ci maa ngi dem joxe ko tur wi de waaye lu jiitu may joxe tur wi laa bëgg nga dogul ma ko mu ne ma insha allahu rabbi moo tax tey bi lii xewee sama xel yëpp ca moom la ne waaye mu ngi ci biir suuf kon yàlla na ko yàlla fay yiw ci ñaan boo nga xam ne ñaanaloon nañu ko ba yàlla dogal ko tey ñu fekkee ko kon jërë ngeen jëf suñ xol sedd na ci gàttal si am laat suuraan suñ xol sedd na wallahi suñ xol sedd na te ñu ngi koy seddaloo yàlla sëñ Xaadim bii maa ngi koy jërëjëf sama rakk la waaye wàccee na ma doomam bi wallahi lu ma ne acca rek mu ne acca baara it jébbal naa ko sama bopp lu mu ne acca rek ma ne acca ba tey yàlla may ñu ndam lii ñun ñëpp ñu ànd sant ci yàlla xale yii biñ ñu julli see daaw dajale naa leen sama néeg ñu toog ma ne leen am na jikko yu ma gis ci yéen yu ma naw waaye damaa bëgg ngeen gën cee góorgóorlu gis naa ci yéen yar gis naa ci yéen teggin gis naa ci yéen waxtu jot ca jàkk ji ngeen di julli ji ngeen yëgle yéen a ngee sagal seen sëriñ waaye yéen a ngee sagal seeni waajur ndax dajeeg naa kilifa ca dëkk ba mu ne ma sa xale yi de xaw ma koo leen jox waaye yar na leen kon sagal na ma sagal nañ seen laat
ma ne nag damaa bëgg ngeen góorgóorlu adduna bii jarul jàkkalante ci dara ay ndaw ngeen su ngeen jàngee alxuraan xam-xam lu leen waaye rawee da ngeen ko jot bu leen seen dara ci adduna soxla woo leen xam-xam kese ak yar ak teggin Basiru Mbay mee ni sama rak su ma ko fekkaan ci daara ji mu naa ma damay wuti liggéey ma ne ko jàngal boo paree lu la waay dabee lu la waay rawee da nga ko romb alxuraan loolu ci alxuraan rek la nekk bi mu paree mu yóbbu ko daaru muuti mu ne ma damay wuti liggéey ma ne ko demal jàngi xam-xam waaye yaakaar naa ne ku ko fekk fële bëri na ñu doon liggéey bu yàgg ba léegi romb na leen kon loola ci alxuraan la nekk soññ naa leen ci yéen ñii li nga xam ne yéen moom laa leen di jox da ngeen góorgóorlu xam ne xam ngeen lu rëy te yàllaa leen ko war sagalee waaye yal na ngeen ko xam ba man koo téye da ngeen futteeku xam ne da ngeen a tàmbali bees da ngeen futteeku waxoon naa leen fi ngeen bokk man Seydina Aliou Mbaye de sama baay moo ma tuddee Seydina Aliou Seck bu daar wanaar bokkoon na ci yi Seexul Xadim seexaloon sama baay dama daan wax ne xam nga lu tax ma tuddee na Seydina Aliou Seck mu ne ma Seydina Aliou Seck moo ñu booleeg Serigne Touba te ku la booleeg Serigne Touba amoo fayam kon ngeen bokk ci ngeen bokk foo xam ne sama baay dama Aliou Mbaye yaa ngi góorgóorlu jàng ma ne ko mu ne ma fi nga bokk dañ la war a laaj te kuñ war a laaj da ngaa war a xam ne kon ngeen góorgóorlu xam ne bu ëllëgee danañ leen laaj kuñ war a laaj masala nag dafa war a xam te jàng alxuraan baax na de waaye xam li ne ci biir alxuraan man koo jëfandikoo mooy njëriñ li kon ngeen xam ne ngeen gën a futteeku sëñ Moutala bii la 20 août 2004 la judd kon la 20 août bii jëm ci la am 18 ans kon léegi mu kalaf na lépp loo xam ne su ko sa baay defee ñi bindal ko bàkkaar soo ko defee ñi bindal la ko lépp lu sa baay di def ñi bindal ko tiyaabo soo ko defee ñi bindal la ko sëñ Fallou noonu kon ngeen góorgóorlu sëñ Blanc si may daanele sama kaddu mooy jukkal li yëpp jël nañ ko delloowaat la ko dénkaan la xale yi bëgg ñi gën a tërbiwu ngir sàkku sa ngërëm parce que jar na ko de dénkaan naa la xale yi ngir ñi gën a góorgóorlu sàkkuwaat sa ngërëm billaahi su ma sañoon balaa ñuy génn ci daara ji sa xol dana sedd dañ sàkku ci yow ngërëm ba sa xol sedd ndax ngërëmal sëñ daara ci daara ci ndonga daara jeexital li kenn mënu laa ko nu toog bëggaan naa it ñu sosaat beneen kaamil yu bees tey gone yaa ngi ci sa loxo ba ci wàllu xam-xam foo leen orienté ñun ànd nañu fa ak yow doy nga ji ci saahiran wa baatina asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñaan yu am solo yi nga xam ne ñaan nga ko rek boo ci yemoon mu doy rawatina far ñaax geeg soññe gi xam naa sax man du ma mën a yëkkati kaddu waaye sa kaddu ci lay sof rek kon mu mel du sama kaddu bopp dangay wax ñaari yoo xam ne ñaar yu ma marqué la ci bi ngay wax ne tur ci wàllu tur wi xam ne loolu léegi rek la ko wax noonu ci kër gi dañ fa jigéen ñi xam ne bi ma koy wax rek loolu ne ko sa way jur soo ko sante ci li ma njëkk a tontu mooy tur bi ma tuddee nga ñëw nga jaarat ci waaw daanaka loolu rek laa bëggoon sof ñu ci say kàddu li ci dolee ko mooy xam-xam bi ak barki bi nga leen sàkkuloo àllarba ji rek sëñ bi nga xam ne moo ko jàngal ba mokkal da koo jox doomam mu jàngal ko àllarba rek keroog ñoo ànd mu dem muy jébbi kaamel waaye keroog bi mu ko jébbalee ba noppi dana ko comme fi nga jaar rek fi la jaar benn wute wut na ko da ngay bindaat yeneen kaamil ba keroog nga jógee ci daara ji daal na ko nag da ngay demaat ba mu gërëm la nga door a ñëwaat xoolal mu mel ni ñaari wax yi nim niroog nim doon na benn te yëgantugu leen nga xam ne fi ngeen jaar fi ngeen jaar daar la bi may toog di xalaat li ma njëkk xalaat mooy mbaa ñii du noppi rek lii seen cat ñu jël leen rek def loolu leen leneen léegi laa koy xalaat bi ngay wax amoon yéene sa yéene ji nga daaneel su ko defee loolu nekk lu rafet lool Sëñ Blanc moom comme yar noonu ngay mel ndax fi ni ñun ñi nga xam ne ñun la bokkal di sunu mag musuñoo gis mu werante du ci daara ji du ci kër gi du ci fenn kenn xamul ko dara bànneexam ak naqaram kenn xamul loolu kon doy na ci seede kenn nag ku mën a xamal lu ko neex lu ko ne xamul mu téye million mu ñàkk benn dërëm ñoo yem ci moom nit ku nit la koo xam ne li nekk ci moom ku mu ko def ndax nit ki fi ni maam jur sax am na solo lool waaye yërëpp solo yéefar bi sax fi ne bu yoroo woon ci biir lislaam ñu yar ko bu noppi doon jullit jullit bi su yoroo woon ci yéefar su noppi ab yéefar lay kon su ko defee yar lu am solo la ngeen indi teraanga yu rafet yi wax dëgg yàlla seen ni ngeen ko tatagalee ndax bu leen neexoon wax dëgg yàlla
kenn rek dem jëli ko ànd ak mu ñëw wala mu yebal ma man mii rek ma ñëw wala ma yebal sëñ bi mu doy ci sëkk waaye ngeen teerunu dalal te lii lañu war a defal nit ku jàng alxuraan fi ni nit ki jógee mag loo ko mën a defal dafa tukki woon a def ak jaamu yàlla waaye nag lii nii fi ni li ngeen def nii ab soññee la ci yeneen xale yi ñëw te di ko gis ñoom it dana xam ne ndek yéen li ngeen doon def loo bisub tey bii ngeen ci seen tuur ndax gone moom du xam lu baax du bëgg lu baax dañ koy bëggale di ko ci forcé su ko defee moom nii ni mu mën a sonnee même bu ñun suñu xale bopp de ña nga ci daara ji ci këram ci kër gi waaye ni muy sonnee ci xale yi yàlla rek tax te man di fii ni gis naa fa ci daara ji ñoom jàngal ba fii may wax ak yow ñu bind kaamil ñibbi te gisee gut ak seen baay ba fii may wax ak yow ba fii may wax ak yow am na ci koo xam ne daanaka ñaar nga xam ne fii moom sax bëggul sax kenn kuy waxe dara ci lu jëm ci lu ko yokk ak daraja moom loolu mu bëgg ko moom bu sañoon même biir nit bu fa toogoon sax kenn du xam ne jiw moo fa toog loolu naka jekk moom la ñuy doxee waaye defar moo mel noonu ñi jaar ci daara ji fi ne bëgg nañ ko bëgg goo xam ne sopp ko ci fel goo xam ne ku mu yar boo fa jógee da nga yëg ne moom yaru nga te fi ni kaamil yi ñu bind am na solo lool alxuraan ji am na solo waaye yar bi mu am moo ko lay taayal defar ba mu rafet waaye yéen ñi ñu xam waloolu alxuraan ngeen ndax alxuraan ku xam walooram rek moom nga ko mën a defal ndax am na ci ñoo xam ne xamuñ lan mooy alxuraan xamuñ waloolu ngeen sonni ci nii yal na yàlla suñu borom fay taxaw leen defal leen tawfeex xale yi noo ngi ñaan ñoom it ñi dem ba defal ko seeni doom ak seeni sët am nañ mbégte kontaan lool wax dëgg yàlla ci ni leen fekkee ni ngeen ñu dalalee loolu bég nañ ci waaw jërë ngeen jëf maa ngi jégalu wax kaddu yi macha allah kaddu yi rafet na am na solo xam keneen waaye diirub la ngeen fay nekkaat nii lii ñu leen sos nii man sosoon nañ ma ko métti woon na ci man loolu nag waaye defoon naa nag may dégg jàpp ci donge ña ngeen daan jàngal nga di leen jàngal bu ñu leen yokkalee ngeen gën caa jàpp di jàngal te ngeen fas yéene daara jee ca Ndindi ngeen xam ne yéen ñi ak ña leen fa njëkk a jóg yéen a ko war a defaree de Sëñ Abdou Lahad liggéeyul defu dara alxuraan ci la nekk dina war a génn ëllëg ngeen dem liggéey bàyyi ngeen defi leneen ñëw defar daara ji loolu taxul ngeen fay ko de ngeen delloo ko njukkal lay nekk su boobaa balaa loola di am nag parce que yegguñu ko yéen ñi nga xamante ni moo yoroon seen xale ak ñeneen yéen a ngi yëngatu ci àdduna lépp lu leen yàlla cërale di leen yëkkati ak alxuraan di ko joxe su boobaa joxu leen ko de alxuraan daf ne man sa la si yuqridu llaaha xardan hasanan fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kasiira fa yudaa'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim bor bi ngay lebal suñu borom na nga koy jaarale ci loxol nit ñi bu lay fay jaarale ko ci loxol nit ñi te yàlla nag kenn du ko lebal lu rafet di ko rëy nañ def ci daara yi bala ñoo def ci jàkka yi parce que nit ki bala ngaa mën dem ci jàkka ji di jiitee ko def leen da ngay jaar ca daara ji bañ sol sa dënn nga soog boo demee taxaw ci jàkka ji soog mën a xam li ngay wax nañ leen njëkkee daara yi soog a dem ci jàkka ji jàppale suñu daara yi bañ mën a taxaw bu baax ba seen liggéey ñu mën ko rafetal loolu nag ñun la war sant nañ ko daal bu baax a baax cant goo xamante ni am na tàmbali na waaye amul yem waay parce que ñoom ñi ñëpp kenn ku ci na xam naa ne ñun ñi ñoo bokkoon daal sëñ Ibrahima mais bokkuñu woon daar waaye daanoon jokk suñu daar chaque weekend fa la daan nekk kon xam naa leen bu baax a baax a baax dëgg la it sant gi may sant ci côté am li ma gën a marqué ci liggéey bi man du xale yi waaye Cheikh Fallou lam defoon ci moom bu jëlee doomam jox la ko nga def ca moom lam def ca yow jébbali war ko man de loolu ak cant la man parce que man sañ bëgg naa ko man waaw la Cheikh Fallou jàngale ba nga moo ko alxuraan jàng fa xeeti xam-xam yu ne ba mu xëy di la yabal ngay dem ko sañ aafe di jàngi boo ñëwee li nga war a jël ci daara ji nga soo koo jël di dox de di doxee ndaamaat ba ko sañ aafe jumaa ji buy ñib ngi di quelque jàpp di ne bu ñu noot ci si baax la ëpp naa di yegg si waat ci daara ji amul paas daan tax di jàngi xam-xam macha allah barke rek am solo waaw bokk ak Cheikh Fallou nag lépp seen ñaari way jur bokk nday ak baay waaye boo ko fekkoon tey ci kanam Cheikh Fallou man baara damaa ko fay gën a sañ wax te mu waroon a mën a kale lool nag te joxe cërub taalibe topp ci ginnaawam te ñuy doom bàjjan doomu ni jaay sëñ Ibrahima mere moo yeb Cheikh Fallou waaye ëpp daal moom ñi ma wut Cheikh Fallou toog mu nga waaw loolu lépp nag xañ na li mu ko yoroon moo tax te it xam naa ne rëccu wu benn parce que ñun ñoo nañ di nekk ci moom am na si bëree bëri sax ñoo ko koy forcé waaye lu bëgg-bëggam daal sant nañ bu baax a baax li nekk ci moom yàlla na nekk ci xale yi ñun nag tàmbali képp lañ defoon
waaye wolof damay xam ne tàmbali baax na waaye yeggali moo rafet moo yeggale moo def kon moo def lépp waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi jégalu nag ci kàddu bii tey ñi wane fii amul beneen diplôme bu ko gën a màgg am kaamil yii de tey ñoo ma gënal ñu ne sëñ Fallou tabaxal na bàyyam R+B moo ma gënal caabi oto moo ma gënal lu mën a am kon yaakaar naa ne lii de comme li Aliou Mbaye wax rek ginnaaw bu loolu weesoo balaa ñee wax it ñi sant jëmm ji man de sama xol dafa sedd lool ndax wax dëgg yàlla comme li Baara wax rek ñun de ñu ko jox suñuy xale waaye mosuñ ñee tawat lenn mosuñ ñee wax lenn it ñun ñoo fay jaar léeg-léeg suñu xamee suñu ñaar téeméer jox ko te buñ fa jaaree balaa ñu fay jaar daanaka màggal ak màggal lay doon te wonu ñu si lenn lu mu ngi téye fi mu téye heure suñ ko gisee rek mu mel ni cofeel gi day gën a yokk kon daal ñu ngi koy sant si loolu di ko gërëm ci loolu wax dëgg yàlla Aliou Mbaye nag comme li mu wax si xale yi man de sëñ Fallou yaakaaruma si moom mu dammali ma matt yaakaaruma si moom mu bayali ma dafa am mébét boo xam ne wala bëgg-bëgg boo xam ne dama ko façon te bi ma koy fas yàlla dafa dogal boobu amaguma soxna sama baay at mi ñu njëkk indi màggal Touba fii ñu màggal bi ma duggee si xëbriya dama njëkk a ñaan ma ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan si barab bii ma toog muy ki nga xam ne tey sama baay cofeel gi mu am si Serigne Touba ndax doomam yëpp Serigne Touba la doom Serigne Touba la leen tuddee ay doomam ma ne man de li sama baay bëggoon ci man newut ci man muy alxuraan waaye maa ngi ñaan heure su ma amee soxna maa ngi lay ñaan mu doon góor bu doonee góor booba ma am yéene ne sëñ Fallou laa koy tuddee te booba takku ma soxna yéene boobu moom dafa njëkk Pastef boobu njëkk lool ci ba ma amee soxna it keroog bi mu amee doom ñu ne ma góor la am bi ma demee ba cëpp si kër gi sama baay dafa ma laaj doom ji moom loo si xalaat koo ko bëgg a tuddee ma ne ko sëñ Fallou mu ne iskay yaa ngi si kaw yoon wi de waaw foofu de mënatuma si teg dara xanaa bu keneen ñëwee ñu tuddee ko sëñ Basiru kon yaakaar naa ne biñ ko tuddee sëñ Fallou rakkam bi mu ñëwee di sëñ Basiru damaa xam ne wax jooju la waxoon yaa ngi dégg kon mu nekk loo xam ne ni wax dëgg yàlla sama xol tooy na sedd na lool te it yéen xale yi na ngeen xam ne yéen ñetti tur yii muy sëñ Baara sëñ Fallou sëñ Mourtala na ngeen bàyyi xel ne si rootaan ngeen nekk faxe leen seen mbànd yi fees dafa am ñu war a naan si yéen dafa am ñoo xam ne dañoo war a ñëw root si yéen te bu ñu ñëwee war nañ faa fekk ndox kon fexe leen ngeen xam ne lii tey mooy seen lépp man de lii man laay xool si yéen waaye du leneen te it nag lépp loo xam ne suñu borom warsagalee ma na ko it man du ma ci xaar leen waaw te jàpp naa ne sant yàlla lii nag moom ku ko xam ñàkkuloo dara mooy alxuraan mooy lépp wax dëgg yàlla xol bee sedd lool te it du bis boo xam ne du bu ma war a mën a ñàkk a wax la ma ne naa ci sànni loolu di sant sëñ Baara mi yëpp wax dëgg yàlla ndax cofeel bi ku ne xam na ko yéene bi xam nañ ko bu baax kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla lépp lu ngeen bëgg ak seen niveau rek suñu borom defal leen si lu kawe seen barke borom Tuubaa ngeen gën a góorgóorlu comme li kilifa yi wax ngeen góorgóorlu si bu baax ndax lii daal mooy li am solo su ngeen ko defee daal du ngeen ko rëcc aduna gàtt na gudd na diplôme bii ngeen xam tey am na ku ko bëgg te xamut ko te am ngeen ko diplôme boo xam ne kenn mëntu xam ku xamut diplôme bi mëntu xam lu gën kon ngeen gën a góorgóorlu yal na yàlla jàppale leen ni ngeen jàngee ba mokkal ba bind kaamil bi yàlla na suñu borom def ngeen dégg ko te topp ko yàlla na suñu borom dogal ni ngeen rootaanee si sëñ Fallou nii di ko dépôt yi ne bu ëllëgee yàlla na suñu borom bokk si ñi boole leen si ñi nga xam ne ñooy jëmbat alxuraan di jëmbal lislaam bi di tasaare alxuraan yi kaamil bii nag muy ñetti kaamil yi sëñ Basiru moo njëkk a indi kaamil ci néegu bale sàll bii benn loxoon te fii la jógee mu ngi si sëñ Fallou kon bu ñu leen ñëwaatee muy ñetti kaamil yëpp day la xak siyaat kon sant yàlla ndax kaamil bi njëkk a dugg dee wax dëgg yàlla yi topp si koom di ñett muy ñeent ñu dellu tàllalaat suñu loxo rek di ñaan yeneen ñëwaat bu bëri yoo xam ne dinañ ko yaatal si askan bi si famille bi muy ñi nga xam ne ñooy dooleel lislaam bañ mën a am ndam ndax daal lislaam daal mooy lépp kon daal loolu mooy li nga xam ne moom laa si doon sànni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ñu di sant bu baax wax suñu naari ak suñu Xaadim ak suñu Omar mi yëpp ak suñu Baara mi nga xam ne lépp ci moom la jóge yàlla dogal na ñu ñëw ci daara ja ba mu fay ñëw boo fekkoon na daanaka sama jàng nopp yàlla dogal na mu am ci am ñun ak doylu ba comme fa njëkk indi ab jarbaatam si Moustapha Seck ñu nijaayam moo fa njëkk indi doomam
ba ginnaaw bi indiwaat na fa ñetti xale ba keroog da la fa gëj a indi fa doom te lépp moom ngir yaakaar la tax ba ñu ñëpp dollee ko ci te bi muy ñëw loolaa tax ma ne ko wax dëgg yàlla daara ji ñu bëree nit ki bu amee ci yow yaakaar ba jox la sa doom loolu rek dafa doy sëkk ak sant yàlla ndax nit ñi ni ñu bëree te nit ki xamu la wax dëgg yàlla yëkkati ak njabootam jox la wax dëgg yàlla loolu yaakaar la yoo xamee ne du rëy rëy xam nañ ko bu baax a baax itam wax dëgg yàlla loolu itam ak cant yàlla rek ndax gis nga xam ne yow da ngaa tànn alxuraan muy sa liggéey nit ki bu la ci fekk see jox la doomam loolu wax dëgg yàlla ñun dañ ko def ak cant cant bu rëy rëy wax dëgg yàlla lañ ko def bu baax a baax a baax yàlla ak kóolu ndax yaakaar dafa am solo lool su la may wax gone bu ñaa yow nanga ma nag may la man moom sama coono ci gone yi dama ko gis ndax maa tànn loolu loolu tax coono bu moom ñu naan man gis mu léeg ñu jëlee yërëm nanga may leen di man moom yooyu moom bëgguma ko nga yor sax ndax man maa ko tànn moo tax kon nag faaw loolu kon wax dëgg yàlla dañuy sant ci kóolute gi ngeen amoon si ñun ba yëkkati xale yi jox ñu te la ca des lii tamit li suñu Amar wax loo xam lu am solo la mooy alxuraan ñaan la moom xam-xam moom alxuraan moom heure boo ko jàngee day naa jox xom xom bi nag boo amut see bi nag doo ko jëriñ xam-xam ba nag mooy tax boo ëllëgatee nga mën a xam fa ngay teg sa tànk te mooy mottali su lu bare xam-xam moo koy mottali te keroog ci ni mu ko waxee noonu sëñ Fall nga xam ne man moo ma jàngal alxuraan moo ma sampal daara àllarba rek ñoo ànd mu yóbbu doomam mu itam daanaka noonu la ko waxee te moo gën yi ñoo doon bindandoo sax kon na lépp wax dëgg yàlla ñu gën si bu baax a baax wax dëgg yàlla ñu sant ci te ñoom itam wax dëgg yàlla neex na ñoo yor lool ñu neex a gindi la ndax nit xale moom boo ko yore te loo ko digal mu def loo ko tere mu bàyyi rek kooku day neex a gindi kooku day neex a jubbanti lool kan ndax ab sëñ daara ci daanaka ndax am na ab xelam nu mu mel rek dañaan ca moom la fi ne boo xale bi yaroo baax nañ si ko war a jàngal bu mel ne ne ñu ne ko doon jàngal benn waaye nee na loolu moo tax yare ja ndax nu mu mel rek dañaan ci yow la te fekk léeg-léeg dana jox xale boo xam ne da nga koy sonn ci moom waajuram jël ko te fekk noppeegoo ci moom ndax dana gis xale boo xam ne day toll ci yar njàngam day noppi ñu jël ko fi ne ba xale ba demee mel ne dañaan dañ ko yar dañ ko jàngal te yëruñ te fekk nag yar ba mutut yar bu mutut nag mooy tax ñaari xale heure bu fa teel a jógee rek mel ni mën naa mel neneen noo xam ne dañ ñaan fekk yar baa mutut wax dëgg yàlla loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax te comme ni ngeen ko waxee itam xamee ne adduna moom dara juru cee yàkkam ndax nit ñi ñaan li fi bu juddoo ba muy am ñaar fukki at ak juróom bu dee bu fi defee lu dul jàng du tax mu am dara te ne ñu ngi gisoon ñu teel a dagg seen jàng dem li wuti ne taxul ñu am dara kon te waxee te alxuraan mu heure boo ko amee wàllu adduna bu boo ci yëngatoo da nga dem fekk nga raw ci ñe ci nekk te yow la nga am ñoom duñ ko am ndax da nga leen di rawee loo xam ne moom la nga am moom duñ ko am ndax njàng moom day passé te liggéey du passé kon loolu wax dëgg yàlla ñu ciy sant bu baax te teewaat ñu ci teew bu baax a baax ñaan yàlla yéen yi ngeen am ci ñoom yëpp suñu borom àggal sëñ daara yi wax dëgg yàlla moom tamit ñu ngi koy sant ci ndax lépp ci moom la bàyyee ko wax dëgg yàlla lépp ci ndax xam na yeneen ni sëñ daara amante naa ñeneen waaye lépp mu am ci ñun kóolute ba yebal fa xale yi loolu itam wax dëgg yàlla yaakaar du ko mënta fa rek comme que tànn nga jàngale seetlu si ku la gërëm seetlu si ku la xarab tànn nga ko mu si liggéey yàlla na si yàlla may fan fan woowu bu amee lépp la suñu béy rek sama borom mën na la ko xàggale yàlla na yàlla may fan te bu ñu xam yàlla yàlla nañ xam yàlla bu ñu ñàkk yàlla yàlla nañ xam ndigal yàlla bu ñu xam yàlla bu ñu ñàkk yàlla yàlla nañ xam yàlla bu ñu ñàkk yàlla it yàlla nañ xam ndigal yàlla ndigal yàlla moo mat a ñaan yàlla yàlla sama borom fan jaay ji war waaw ba def lan ñu waxoon ci xale yi yëpp yi def nga ko parce que des fois nga jël ñaari xale ba ñett ñeent ba juróom jox leen suñ daara mu di leen jàngal yàlla dogal kenn wattu ci waaw suñu yëkkatindoo ñetti nit jox la nga jébbal ñu ñett ñëpp ñëw ku ne kaamil na moom loolu ak geneen jant parce que man bi ma dem ci daara ja ànd naa samay rak am na ñu wattu am na ñu wattut waaye ñu jox la ñett nga delloo ñett su ne yor kaamil loolu cant la cant boppam kóolute gi ñu amoon nag ak yaakaar ji ak confiance bi dara manqué ko te ba tey day gën a yokk parce que li mu wax it am na dañu ñëw ci daara ja dañ koo fekk léppam mat ñu daan fa bokk di nekk bu bëri jotee ñëpp bëri ñun ñu suñ bàyyi daan tënk ca daara ja ñoom moom fay bokk di des
te yaakaar naa xam naa ci moom lu bëree bëri parce que dëkk bépp daan génn ba ñuy dëkk Saalum sax dañ daan julli ji ñun nag dañu daan tënk ñun waa Ndiangène ñun ñoo xam ne bëri gi ñoo def ci daara ji waaye nag réccu wuñ xale yi li ma leen wax mooy leen saa bu ngeen delloo bu ngeen demee ngeen continuer ci li ngeen newoon ngeen nekk saa bu ngeen demee ba jëmmi jamono ba ngeen jógee fa it saa bu ngeen ne cëpp Tuubaa moom xam leen na fee mooy seen tool parce que li gën ci àdduna muy alxuraan fee ngeen ko amee saa bu ngeen delloo ba jëmmi jamono bu ngeen fa jógee saa bu ngeen ne cëpp Tuubaa seen kuréel ba fële giraane bu laa taxoon ngindi ngeen fekk li ko foofu mooy seen daara fas yéene nag ñun waa daara Cheikh Fallou niñ fas yéene def daara Cheikh Fallou ngeen fas yéene def ko daara laat li gën ci àdduna la laat def ci yéen muy alxuraan te bala ngeen koo xam ne carrément ngeen jógee ci daara yi ba commencé jaxasoo ak ñun lu seen morom yi bàyyi di sos danañ leen laaj seen xalaat su fekkee ne te ngeen alxuraan te ngeen ko war a teg bu ngeen morom manteel ci jamono dana leen def bàyyi parce que lu muy dugg lu ne dana ci gisoo yéen laaj leen seen xalaat damay wax ne nit ci àdduna da ngay dem ba weex tàll baa nga aase ñu soog laa respecté mais nekk à 20 ans jëm 25 ans ñu jox la cër bi ñu jox borom juróom-ñaar fukki at yi cër boobu alxuraan képp ko mën def du leneen parce que ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba dafa daan wax ne alxuraan ñam la wu suñu borom fonk bu ko def mukk ci ndab lu mu fonkul ñi bëgg bari nañ de waaye ñi yàlla cëral ak a néew kon nag xam nañ li ñu leen jox ñu ne fii ñëpp seen baay yi dañoo bëgg alxuraan da yàlla joxul leen jàpp leen yéen a ngi soog a nekk ci temps jàng jógee ci daara ja nag ñëw saa boo xëyee sa waay nekk ci sa yitee bopp nga xamee ne sa waay ña jaaroon ci daara ja sax la ñu nab nabi ci alxuraan fekku na ci loolu moom bokk na ci ñàkk fayda ak ñàkk doom donc nga daara laa wax lu mun néew néew saa boo xëyee juróomi isi moom da ko war a jël jox ko temps ba mat sëkk lu muy nekk mu soog a nekk amee dégg fulla ji ak fayda ak jom ji ak xadar gi moom xam naa am si Abdoulaye parce que ñoo bokkoon sa nekk def na ko ci yéen nag na ngeen ko doxee te di ko waxee te di ko doxee Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey